damay sëy ak sama jëkkër mu baax lool ci man am sama yërmande mu law ba ci sama fan samay waa kër mën naa ne moo leen yoral lépp samay rakk moo leen di fayal seeni étude sama yaay moo koy fayal ndox moo koy fayal courant wax dëgg neex yàlla lu ma naqari woon rek moom bi mu ñëwee fajal na ma ko jamono nag di dox xam nga góor ñi rek seeni pexe xëy mu ñëw ne ma guddi jot ñu lépp loo xamante ne bii rek pour bégal ko yàlla xam na ne def naa ko pour bégal ko ba dara desul lu dul tëdd ngeen baal ma ci kàddu gi mu ne ma damay sëy ak yow gannaaw ma amoon ci nag jaaxle lool ndax musuma ko wax musuma ko xam ci moom yiw jullite kese laa xamoon ci moom man tamit ma jàpp ne sama diine mayu ma ko ndaxte loolu musuma dégg fuñ ko nangu ma nit ma bañ ko ndekete bañ boobu mooy sama musiba. mu doonee sa musiba. bañ bi ma ko bañal tax na mu téye loxoom te man suñu waa kër seen loxo demeewul noonu ci moom lim may jox ci laa leen di yor wax naa la ko léegi jamono di dox joxatuma mu metti lool ci ma metti lool ci sama famille benn bés sama yaay woo ma ne ma li nga daan def ci kër gi xam mënoo nekk ak sa waajur di ko wax yenn waxe ma daal dina ko déedéet fan yi jamono moo naqaree yooyu rek pour wax mu rafet mu continué waat ba ci yàgg mu woowaat ma ne ma lii dootul jamono bu naqare waaye sax mbon la lii sama goro bi di def ci man moom nga ma soxore ba tax nanga ko doo ma ko jox ma ne ko yaay du loolu mu ne ma kay ndaxte bi mu duggee ci kër gi ba léegi musul nangu ma xiif wala ma jàpp ma xam ne fii caaxaan jeex na wax li fi nekk rek moo am ma ne ko yaay comme yaakaar nga ne man maa tax joxatu la léegi dangay toog ma wax la li xew ma xamal sama yaay li tax joxatu ma ndax sa yu ginnaaw ma foogoon ne su ma ko waxee sama yaay kooku mooy ki may soulager ki may defal sama yaay deful loolu moom gisul lu dul am biñ koy jox mu ne ma dangay dellu ci say fa te boo delloo lim bëgg danga ko koy defal li waral sama kàddu yi may laajte ndax say boobu bu ma ko continuer ay doo ci fekk daa ci benn bis rek ñëw rek ab guddi daal ni la ginnaaw laa soxla sëñ bi ni ma la ko wax nii la amee xaw ma lu ko ci xiir ma dugal tànk dugal loxo mu ne foofu rek la koy def sama yaay mi ma war a jàppal moom moo ma ciy poussé naa ko def ndax bu ma ko deful du am lu mu le ank yaa ngi may wax ni ma lan la ci lislaam wax loolu ma lay bàyyi nga posé question bi sa bopp rek sama jàng ci diine soriwul de waaye li ma ci jot a dégg bu ko lislaam nanguwul sax nag daa rafetul ndax yéen a ngi daan julli ci kër gi yéen a ngi daan woor ndax moom it moo ngi daan julli ndax moo ngi doon woor ndax yéen a ngi doon pratiquer nee naa la ku jullite ku am yërmande ku am sutura koo xam ne alaloon du ko boole ak kenn